amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu Archi TV di fi taatane ay xabaar ñu ngi leen di fàttali ngeen wéy di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar buy jaar fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk am. dañuy wax rek ci mbir bu doy waar bi nga xamante ne rek moo xew fële ca Dakar Dem Dikk buñ sukkandikoo rek ci ki nga xamante ni moo jiite googale kër di monsieur Assane Mbengue ginnaaw bi nga xamante ne rek kii di El Malick Ndiaye ministre bi ñu dénk wàllu transport fii ci réewu Sénégal defoon na ay junja di wax ay njuuj njaaj yàqaat caxatee alalu réew mi bu am fële ca Dakar Dem Dikk moom ak ki nga xamante rek moom moo di Assane Mbengue di directeur bu Dakar Dem Dikk ni ki démb bi muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi mu xam le ni daal foofee ca Dakar Dem Dikk fekk na fa benn situation boo xamante ne rek situation bu jéggi day wala muy situation boo xamante ni bu garaaw la ci pasar pasare li nga xamante ne rek moom moo di alali réew ma moom Assane Mbengue muy xamle sax ni foofee ca Dakar Dem Dikk day fekk na fa maanaam ñu jënd li nga xamante ne rek mooy billet d'avion ci lu toll ci 35 millions maanaam benn billet d'avion rek ñu jënde ko fanweeri million ak juróom muy xam ne ni kat loolee nekk na mbir boo xamante ni daal mbir bu doy waar la muy xam ne ni kat lii di Dakar Dem Dikk dafa dem sax ba am ay jafe-jafe ak banque yi ci wàllu koppar ndax kat ci pasar pasare boo xamante rek ñi fa nekkoon def nañ ko fa ci wàllu alal moom monsieur Mbengue Assane Mbengue muy xam ne bu baax ñi nga xamante ne rek ñooy liggéey ci boobale kër di Dakar Dem Dikk ni kat li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy ñaxtu pour ku leen yokkal seeni salaire loolu day nekk na mbir boo xamante ni nekkul lu mu bañ ndax kat moom ak ñoom ñoo bokk li nga xamante rek moom moo di waar bi mais li ko waral rek ba mënagul a nekk jamono ji du priorité moo di pasar pasare boo xamante ni rek fekk nañ ko fa ak it yàq boo xamante ni ñi ko jiitu woon daal dinañ koy amal foofee ca Dakar Dem Dikk